يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéeru cëram ba yéeneen ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit ak bépp taalibe di ziyaare baax a baax mboolem waa chaîne Kenal Ahmadou waa chaîne Nourou Khadim TV ak mboolem yi nga xam ñu ngi teelu yóbbu jamono ji ñu nekk tey ci suñu juróom-ñetteelu numéro toll woon fi nga xam ci la Cheikh Amadou Khadim jógee Ndar ñëw fanaan si Ndakaaru guddeem Ndakaaru gu métti googu muy wax naan isa zakaru zalikal mabita zalikal amru wa sawta tahar ila jihaari bi arbaahi nafsi walakin zabba anil maahi su ma fàttalikoo guddi gi googu fanaan moom fanaan ak ka joxe woon ndigal la du ma bëgg lu jël fetal wala jël arme ngir xeex ak tubaab bi waaye rasulullahi moo ma tere ci guddi googu ñu wax na la muy métti métti ni soxna Jaaratullaay Maam Mariyaam Buso moo ko fa génne waaye ginnaaw bi mu fanaanee Ndar nag ci alxamis ji moom sëriñ bi àjjuma ji mu xëyee ginnaaw bi mu fanaan see Ndakaaru bokk ci alxamis ji ci muy guddi googu noonu bi mu xëyee rek duggul ci bato bi ci pour dem ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana summa lamma asbaxnaa xadawnaa yowmal jumaati awwala yowmin min rabian saani ila safinil bahri wa rakibnaa fiha wa xaali safinatu qaylulatan wa baatat maanaam nee na bi nga xamante ni sëriñ bi xëy na ci àjjuma ji bañ dugg ci gaal gi wala ci bato bi mu war a demee sëriñ bi bis boobu demul dafa fanaan ci gaal gi ndax wa baatat la wax nee na àjjuma jooju kon sëriñ Tuubaa dafa fanaan ci gaal gi waaye bi mu fanaanee foofu nag wa ataani wasata safinati jamaa min muridin yabkuuna min jumlatihim Cheikh Ibrahima Fall kabiruhum nee na bi mu sëriñ bi fanaanee foofu nag nee na am na murit yoo xam ñëw na fa ngir seet si ko nee na bokk na ca mbooloo mu takk lool ci ay murit waaye ka lañ jiite woon mooy Cheikh Ibrahima Fall moo ko jiite woon nee na bi ñu ñëwee nag yabkuun na ñoom ñoo ngay jooy waaye ñu ngi am ñeewante ci sëriñ bi waaye booba sëriñ bi net lay jaar-jaar yu xaw a yéeme yoo xam ne sëriñ bi def na ko fa ndax bokk na ci sëriñ bi nga xamante ni mi ngi tàggatoo ak mag ñi di rampe ci bato bi di rampe ba war a yéeg ba taxaw ci escalier mujj dafa wëlbati ko tàll leen seen loxo ma ñaanal leen benn laab bi nag xëcc tubaab yi ni leen tubaab bi kii di bàyyi ba ngeen bàyyi ko mu dellu ci ñibbi ndax kii moo leen ci moom dara nañ ko lu tax mu leen damaa ma xam ne fii ku ngeen mës a teg ku fi mës a jaar yaag sa yuux ya ba kenn gisatu la kii nag muy yéeg ci gaal gi waaye teewul moom am xelal mi ngi ci ñi ma àndal mi ngi naan leen tàll li ma ñaan leen kon kii bàyyi ba ngeen bàyyi ko mu ñibbi waaye mu leen ci moom dara kon kooku laabe bi teel naa xamal tubaab bi ni kii mënu leen ci moom dara waaye teewul tubaab bi xër nañ ngir bëgg koo yóbbu rek waaye nee na ke leen jiite woon mooy Cheikh Ibrahima Fall ndax wax na ko allamani rahmaan fi safina bi anni xadim zil madina yàlla xamal na ma ci boobu gaal man maay nekk liggéey rasulullah ci dëkk boobu waxaal di safinat al mum taliya qaylulatan mahal mabiti bil fiati wa jaahu fi mulkil mashhun muriduhu ay fatan mamxun wa wadaa al muridu summa rajaa ila al jazirati wa bi xalbin wajaha li ma wax sànq loolu moo koy dëggal ci bindum sëriñ maanaam kon ca gaal ga am nañu ko fekk ñoo xam ay murid lan Cheikh Ibrahima Fall moo jir waaye nee nag sëriñ bi dalal na leen wax ñoom wax joo xam ni delluwaat nañ ci jàmm waaye nag nee na teewul seen xol yi moom mi ngi nekk xel yoo xam ne dafa ànd ak stress maanaam jaaxle lool tiit lool ndax mos leen nit li koo xam mas nga songoog tubaab bi te ñàkk sa bakkan loolu day xaw a doy waar kon bu sëriñ bi tàggoo di kenn kese te ñoom ñëpp ku daan dem surtout tubaab bi daan la may nga ne lu mat fukki nit ñoo xam dañ lay dimbali waaye sëriñ tubaab meen moom dong dem kon loolu mooy waral loolu nee na fa sabaqa bi hada xayruhu summa ataahu fi safinati aydan shaqsun yuriduhu an yansaxahu qaala lahu inna hunaka amiran jadidan qadima min ardihim lama yaxtalita maa sawadin law katabta ilayhi kitaaban yuallimuhu bi annaka mazlumu raddaka ila daarika wa ayaalika
ci ginnaaw boobu nag bi mag ñi demee rek am na benn tubaab boo xam dafa ñëw ci bato bi jàkkaaru Serigne Touba ñëwante ko lool ni ko Mbàkke man de dafa am lu ma la bëgg a conseil ndax am na beneen maanaam ki nga xam moo jiite woon kii bi dañ koo wàcce beneen amir moo fi nekk maanaam beneen gouverneur bees moo fi nekk nga xam ni tey jii boo demoon bind ko ab leetar ni ko yow dana laa tooñkat man gëm naa ni kooku dina la bàyyi nga dellu sa kër ndax bi an yuallimuhu bi annaka mazlumun la raddaka ila daarika wa iyaalika waaye li ko Serigne Touba tontu moo yéeme xaala walam yazu bi rajul xata amali fatanawaltul midaada wal xalam falamma hammat wa katabtu sataran ataani xitaa min xadrati rabbiyat atarfahu xaajatika ila maxluqin mislaka duni fa mittu xawfan wa xayaan wa maxatu ma kasatu wala fa xultu la sabila ila zalik maanaam Serigne Touba dafa koo xamal ni ko maanaam lim doon wax ci xasida xaal yarkana fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraad ya xayra an wa diin moom la Serigne Touba dëgglaat fi rek ni ko man du ma sàkku ndimbal wala may tiit wala may ragal ci jëmee ko ci jaam loolu du ko aajowoo Serigne Touba nag kon foofu dafay xamlewaat bu baax a baax maanaam ci lim dëggalee boppam ci taxaw gi mu taxaw ni yàlla rek lay jaamu du sàkku ndimbal te du am benn soxla ci kuréel yàlla moom loolu la biral foofu ndax bindaa nañ ko wa talibal lazil amiru arsala maal xadimi nasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala thumma nadima thumma mahal xadimi ma qad kataba thumma lahu xootiba thumma biktuba wa katabal xasidat maqbuli zikri min rabbihi wal xasidatu wa ufawid amri ilallah inna allah basir bi nga xam ne Serigne Touba xasida googu la mujj jël bind ko ngir wa ufawid amri ilallah maanaam man samay mbébét yëpp dama ko jëmee ci dul yàlla samay mbir yàlla laa ko jëm inna allaha basir bil ibad moo tax mu xasida mi nga tàmbalee wajjahtu wajhi ilal malik fil ardi was samai wal muluk Serigne Touba kon ci gaal googu bind na fa xasida goo xam wa ufawid amri ilallah inna allaha basir bil ibad la ko tàmbalee ci àjjuma jooju la ko bind li tax mu bind ko nag mooy tubaab dafa am ku ñëw koo xam daf ko doon wax pour mu dem bind ab leetar ngir jox ko gouverneur bees bi ngir ñu bàyyi ko mu ñibbi këram Serigne Touba nag ni ko man sama mbir yëpp maa ngi koy jëmee ci yàlla bi nga xam ne mooy borom asamaan mooy borom suuf mooy buur yëpp sama mbir yëpp ci moom rek laa ko jëme ndax Cheikh Mamadou Jëm Jow wax na ni wantalaqati safinatu yawma sabti saani min rabi'i saani wa zakara annahu maru bi Konakri kon li ma lay wax ni ajuma gi Serigne Touba départul Cheikh Mamadou Jëm dëggal na ko fi nee na bato bi mi ngi départ ci bisub samedi ba ci yawma sabti saani ci bisub ñaareel ci weeru rabi'i saani ci la bato bi départ waaye nee na keroog Serigne bi ñu koy yóbbu ci bato bi moom ci gaal gu ndaw la nga koy yóbbu moo ko jàllale ba ci bato bi ndax boobu nee na bis boobu ndox mi dafa kaay woon lool nga xam ne pour bato bi mën a agsi foofu ci port bi day xaw a sori ñu teg ko ci gaal moo ko yóbbu ba ci bato bi mu yéeg doog a dem waaye nag Serigne Touba li gën a yéeme mooy bi muy dugg ci gaal geek bi muy jugee Dakar bi muy jugee Ndar yëpp moom xamul fu mu jëm déedéet moom yàlla rek la doy lool waaye sama moom la mu jub danga daf cee nekk lu yéeme nee na Serigne Touba bi mu duggee ci gaal gi dafa am benn waajoo xam ne mi ngi fa ñëw mi ngi dëkk Saalum ñëw fa indil Serigne Touba addiya waaye bi mu ñëwee def ko ni man dama dégg ñu ni bis sàngam dina am ku fi jaar ku tudd Serigne Touba jógee Sénégal muy Serigne bu ñu tooñ waaye ñu war ko yóbbu Gabon Serigne Touba ci kooku ci la jëkk a dégg turu Gabon maanaam turu Gabon Serigne Touba mi ngi ko jëkk a déggee ci waajooju ñëw na ko jox addiya inni sami'tu bi annaka taati fi safina yuraadi bika naxu Gabon wali zalika ataytu li azuraka wa tad'u Allah wa tusni moo tax nag ma ñëw di ñaan ngir nga conseil ma waaye nga ñaanal ma jox ko addiya Serigne Touba nag ku ne xam na ni fu mu nekk yàlla la fay nekkal yàlla lay jaamu yàlla lay digle nit ñi ndax ba am saa nee na du diglu lu bon du digle lu dul boroomam ca xas dëkk boroomam xaala wa min hada rajul sami'tu isma Gabon nee ci kooku laa jëkk a dégg turu Gabon Serigne Touba wax ko wa alimtu jihaad alladi turaadi bi summa inni daatullah wa qultu wasiya ca conseil yi nag ca digal ga sëñ Moussa sëñ Mouhamed Lamine Diouf Dagana ne di ko Serigne Touba dénk leen la daf ko ni faalam yaa axi xaysu kunta bi annahu laa ilaha illallah sama mbokk foo mën a nekk na nga xam ni benn buur képp la jaamu ko di jariñ ñàkk koo jaamu du jariñ ab jaam te kooku mooy yàlla ku la mën a xamal ni benn buur am na budul yàlla ne yow ci sa bopp na nga xam ni yàlla rek ay buur fa man tawajjaha ila gayrillah ku xamul lool fa saya'lamu annahu laa ilaha illallah da nga xam ne benn buur képp moo am te mooy yàlla wa man tawajjaha ilallah bi xayri muhammadin rasulullah fa saya'lamu anna muhammadan rasulullah ku la xamal ni yàlla képp mooy buur te xamul nañ rasulullahi mooy ndawul yàlla yow sa bopp na nga xam ni yàlla mooy buur waaye rasulullahi mooy ndawul yàlla kon foofu Serigne Touba mi ngi semmal Touba bi
nekk na seen biir bato boobu noonu di fa waxuma jaamu yàlla waaye di fa digle nu ñuy jaamoo yàlla. kon loolu am jàngat la ci sëriñ bi nekk di nekkal yàlla fépp fu mën di nekk ku ñëw di ko laaj conseil sax danay conseil ci yàlla te boobu mi ngi ci biir bato bi war a dem ngir tubaab fañ koy yóbbu nga xam ne foofu la jëkk a déggee turu Gabon ndax da ngay déggoo tey su ma taw wax daax na wa zahaba ñu daal tàggatu nag waa ji dëkk Saalum daal dem su ma zakara annahu marru bi Karambasa léegi bato bi nag départ ab diir la bato bi départ waaye fi Sëriñ Tuubaa jëkk a romb nag mooy dëkk bu ñuy wax Karambasa bi Karambasa wa zakara anna shaxsan kaana yastahziu fi safina fa xaala allahu bayni wa baynahu bi xikmatihi wa zalika anna shaxsan rakiba min Konakiri walam yaalam bi xataa xaalam fi Karambasa fatara li shaxsun sudaniyun min al ghurfa kon bi mu rombee Karambasa dëkk bi mu ci tegaat maanaam fi nga il bi nga xam ne rombaan na ko ndax wa zakara anna shaxsan kaana yastahziu fi safina fa xaala allahu bayni wa baynahu bi xikmatihi wa zalika anna shaxsan rakiba min Konakiri kon mi rombee Karambasa Konakiri la yégee ndax Konakiri la rombaat walam yaalam bi xataa xaalam fi Karambasa kon loolu day xamlaat bu baax a baax jaar-jaar bi nga xam ne sëriñ bi jaar na ci te foofu yëpp li muy dem moom xamul fu mu jëm moom day topp ci tubaab bi la fu ñu ko jaarale mu ni foofu la afulaan bi an bismi fa nazartu ilayhi xaala balaxani anna xiika huwa allazi arsalaka wa zalika min kasrati ma yusu bi ashaabihi wa kasrati ma kaza wa kaza wa fi hada safinati sayhatan azima am na ko fa nekkan sax doon ko sonal kooku mi ngi ko doon sonal di ko jéem a déranger ci li sëñ bi nekk waaye nag nee na dafa jékki-jékki mel ni gaal gi dafa am ak yuuxu gu foor boo xam dafa dem ba fatt ko ba waaj mujj wàcc wa fi hada saaxati safinati sayhatan azimatan fa zahaba yantaziru intifaa sawt xatta yazida fi stizaay fa lam yanqati sawt xatta rasati safinatu fa nazala fi jumati man nazala fa alhamdulillah id lam yazim muradi nag ki nga xam dafa jugoon yéeg na ci gaal gi waaye mi ngi jéem a sonal sëñ bi di jéem a na ci bato bi wax ak di mel noonu ak di saboote dafa jékki-jékki benn yuuxu bu foor biru bu foor moo ne ci noppi ba nga xam moom mënatul dégg nga xam moom dafa mujjee wàcc sax te wàccam jotul kon loolu lépp li koy dégg mooy hadiyati safat la daa Konakir lil Mustafa al maahi bila munakir ki nga xam ne ko jox addiya bara anillahu la daa Konakir min kulli jaalibi ila manakir azhaba anillahu fi Karambasa xablu mubarisi waxan ni xalbasa waaw loolu li mu ci dul nag mooy bi mu ko leeralee mooy ay tasator ay nazala wa zahaba anni wa yaani bi hadi tafhim li rajul maana laa ilaha illallah moom xamal na waa ji maanaam kàddu laa ilaha illallah waaye ki nga xam tamit dafa ñëw ngir sonal ko tamit suñu borom def na ak biir boo xam dafa am ba loolu mujj sonal ko mu wàcc waqad baraahu llahu min alxaydi laa hidiyati rajul maliya wa zakara annahum maru bi daaw mi mi ci tegaatee ba ne indi nag mooy daaw mi romb kon ñu xam ne ci ni jaar na Karambasa Konakiri ak fan ak daaw waaye yooyu yëpp nag àggul Gabon ndax mi ngi jëm ci dëkk bu ñuy wax Gabon waaye yëpp nag ci yoon bi la nga xam ne aw jaar-jaar la bi mu ci duggee yooyu yëpp nag la ba keroog muy àgg fa la ñuy wax Gabon waaye ñu ngi yem fan wa zakara annahum maru bi daaw mi nga xamante ni toll na daaw na kon incha allah rabbi bu subaa ñu